bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Bey moo ñëw di fësal di ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay tey nag le mercredi 13 mars ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di yëkkatindoo tegandoo mooy li nga xam ne moom la page 1 wax ak 6 mooy li nga xam ne CNG bu course hippique bu Sénégal ñoom ñoo ko wax mooy réunion bi nga xam ne amaloon nañu ko jëmb ca l'hôtel Ngor Diarama mooy réunion boo xam ne initiative bu rafet génn na ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci panel yi ak bëgg course yi ñuy yëggu ci course ñëpp daal ànd nañ ci kontaan ci initiative boobu nga xam ne CNG bu course hippique bu Sénégal jël na dogal ba taxaw na dogal boobee am na tey li nga xam ne moom mooy dogal boobee mooy plein yi nga xam ne ñoom ñooy plein de 2 ans yi di ñaari at yi ñi leen di war di ay apprenti jockey ñu gis ne daal weer yi nga xam ne moom lañ jënd yëpp daal wala daal ci at bi nga xam ne moom lañ nekk daal gis nañ ne ñoom dañuy bari ba jéggi dayoo ñoom gis nañ ne sax léeg-léeg nga yor sa fas bëgg a engagé ñi nga dem ñu ne la place yi fees nañ ndax ñoom 20 rek lañ war a mën a doon mboolem catégorie yëpp kenn ku ci nekk 20 nga war a doon li waral loole mooy box yi nga xam ne dañ koo tiré di box yoo xam ne 20 place la 20 place kon fas yi mënuñoo nekk lu ëpp 20 place ñu am ci initiative nag daal di leen xaaj def leen 2 parties def groupe 1 groupe 2 muy ñaari plein de 2 ans yoo xam ne dara dawandoo ci benn bis groupe 1 groupe 2 muy initiative boo xam ne ñëpp ko rafetlu muy lu rafet ñi nga xam ne nag ñoom ñoo amal lool di CNG bu course hippique bu Sénégal seen dispositif tactique waxtaanandoo yëkkatindoo tegandoo muy loo xam ne lu rafet la mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci course daal wax nañ ne daal ñii daal fii ñu teg seen tànk foofu la lii ñuy doxale daal mboolem ñëpp ñoon ànd nañ kontaan yi passe 4 ak 6 ñoom lan lañ wax nañ ne daal ñi nga xam ne ñoom ñoo di plus de 3 ans yi gis nañ seen distance ñu yokkal leen ko muy 2200 mètres waaye wax nañ ne daal li gënoon daal moo doon mu tombe grand prix Lonase muy seen grand prix bi nga xam ne at mu nekk ñoom lañ koy tegal muy plus de 3 ans yooyu en tout cas moom du grand prix waaye gis nañ ne daal journée des disparus la journée des disparus muy course boo xam ne yaakaar nañu course bu am solo lay doon course bu neex lay doon ndax c'est la première fois ci at mi ñu dawal 6 catégories en tout cas li wér te wóor moom dana nekk course boo xam ne course bu neex a neex lay doon course la boo xam ne dana am enjeu ñu ngi koy séntu sax ci crack adulte yi di ko séntu ci groupe 2 bi groupe 3 bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di plein de 2 ans yi plein de 3 ans yi moom 2200 mètres yooyu nga xam ne moom lañ leen jox ki nga xam ne daal moom lañ ci tabbu yaakaar ne moom mooy favori bi daal moom moo di yëgul buur ndax daal moom lañ ci gis moom moo ci am 3 réalisations waaye noonu bari na ci ñoo xam ne mën nañ juróom ba juróom benn jàpp juróom-ñaar kenn ku ci nekk war ngaa mën a raw sa morom ndax ay fasin daanaan lañ te daanaka kenn ku ci nekk sax raw nga sa morom ci diggante ñaari at yi nga xam ne moom lañ nekk di 2 ans di 3 ans fii lañ yaman yi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. yàgg naa kenn nag. yàgg naa kenn waaye moom it fu mu kennoo di def musiba jóg nañu. waaye gars yi jóg nañu. bu dee ba dem na kang waxi mag dem de taali bàkk war mbaam jóg nañu. Lat Fatim ñëw na ànd ak Moubarak Lat Fatim Anta Ndiaye moo génn Moubarak moo génn Moubarak génn na mu mel ni Pape Demba Cissé moo ko war 2e position ki nga xamante ni moo fa ne moom mooy Moubarak 3e position Arafat wante mu mel ni Ndeye Fama Der moo jiital fas yi di daw ci aras bi Moubarak nag doomu King Charlemagne la King Charlemagne Nouriev no zone danseur 2e position Lat Fatim Siaman Force Bull Air Force Esri Pekin Red Ramsam Roberto Khaltorosan Tournuto Real Sanzinier ko Faros 3e position Arafat Soyda Minu John Quarta Zol na zone danseur Tawfeex moo jaar ci aras bi ou bien Ndeye Fama Der Habib Elisif City Elisif Walti Gonwes Zarak moo jiital fasi Lat Fatim génn na Cheikh Wade jërëjëf Las Palmas Lat Fatim Anta Ndiaye génn na njëlemuloo ndeysaan teel naa yoo sax seen caravage ànd ak Moubarak 3e position mi ngi noonu di ñëw te tournal basket bi ndeysaan waaye Lat Fatim Anta Ndiaye ba léegi moo génn Lat Fatim Anta Ndiaye ba léegi moo génn waaye ki nga xam ne moo di Moubarak bàyyi ko benn yoon Tawfeex maa ngi noonu di ko seen 3e position maa ngi seen Jamra maa ngi seen ki nga xamante ni si moo di Moubarak mu ne en 2e position sëkkatal ki nga xamante ni si moo di Lat Fatim Anta Ndiaye mayu ko dara ñu ngi noonu tournal 200 mètres bi kabar wut si ki nga xamante ni si moo di Sen TV bu ñu ñëwee dañuy dellu Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade ramum ñay la ñuy def rek Lat Fatim ma ngi nii di ma romb moo ngi nii di romb DJ Neex soos borom son yi Pape Demba Cissé moo war Moubarak mu ngi gëstu rek ñaari fas yi ñoo ne ci kanam Tawfeex ñëw na 3e position Lang ak Arafat Ndeye Fama Der ñëw na 5e position c'est le fils de Habibi dawal nañu la Médina bu Baara Sène moo jëy moo ko war doomu Keba Jëy animateur maa ngi seen Jamra seen Aminou Ouma seen ki nga xamante ne si moom mooy façon noonu nga xam ni moom mooy Aminou Ouma ak Jamra wante Moubarak génnaan na jàpp na Lat Fatim Tidiane moo ko indi Moubarak King Charlemagne Nouriev no zone danseur dawal nanu Ndeye Fama Der dawal nanu Arafat dawal nanu Tawfeex
dawal nañu Tawfekh Moubarak moo génn ba léegi Cheikh Wade. remplacé na ki nga xam ne moo di Lat Fatim 2e position nekk Tawfekh 3e position nekk Ndeye Fama Der 4e position nekk Lat Fatim Anta Ndiaye waaye dawal nañ Ndeye Fama Der mu jege ci dawal Tawfekh dawal Moubarak waaye ba léegi ki nga xam ne moo ne ci kanam moo di Moubarak Ndeye Fama Der génn 2e position nekk ki nga xam ne ci moo di Tawfekh Las Palmas. laa ilaha illallah loxo dem na gémmeñ tey diggante Tawfekh ak Ndeye Fama Der 200 mètres bi dina métti Ndeye Fama Der moo génn. Ndeye Fama Der doomu Habibi Ndeye Fama Der ba écurie Réunis 2e position Tawfekh xëccoo rek la mën Tawfekh ñaari fas yi seen 200 mètres dina métti Tawfekh Ndeye Fama Der Tawfekh Ndeye Fama Der Tawfekh Omar Bawa Junior première Tawfekh 2e Ndeye Fama Der 3e Moubarak